asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm Sen Sports 221 the best sport channel. Pape Alioune Ndiaye dina amal retouram ci championnat bu Turquie bu ngeen fàttale ko juróom-benn weer ci ginnaaw la fa daldi woon jógee dem fële nga xamante ne mooy Arabie Saoudi. Stoke City ñoo ko able woon gannaaw bi nga xamee ne dese woon na contrat ak ñoom waaye jamono yi kayiti xibaar daal dinañu fesal ne jamono yi Pape Alioune Ndiaye ak Stoke City moom daal dinay jeex tàkk fi mu ne nii mu ngi delluwaat fa li nga xamante ne mooy ci Turquie ci club bi nga xamante ne mooy Adana Demirspor di club bu ki nga xamante ne mooy Khadim Rasoul Joher ñoom nag niki fan yi rek la ñu daal di dellusi ci li nga xamante ni mooy Super League bu Turquie ndax ñoom ci deuxième division bi lañ doon évoluer waaye daal dinañuy monter ñoom ñii day waa Adana Demirspor jamono yi ki nga xamante ne mooy Pape Alioune Ndiaye foofu lay signé contrat bi nag bu sukkandikoo ci kayiti xibaar ci benn at lay toll. kon Pape Alioune Ndiaye dina delluwaat foofu la ci Europe gannaaw juróom-benn weer bi ma fa jógee dem fa li nga xamante ne mooy ci Arabie Saoudi ci transfert ba tey ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly moom jamono yi kii di xibaar daal dinañu fesal ne ay fan moo des ci contrat am ndax ci mois de juin bi ci la contrat am war a jeex ak ñii di waa Bordeaux moom nag jamono yi mu ngi ci déggante ñaari club bu italien yi muy Napoli ak AC Milan mooy ñaari club yi nga xamante ne jamono ñu ngi dox ci dossier ki nga xamante ni mooy Youssouf Sabaly bu ngeen fàttale ko nag ñaari at ci ginnaaw Napoli bëggoon nañoo signé kii di Sabaly waaye nag mbir mi sottiwul woon jamono yi nag jàpp nañu ne waxtu bi jot na ki nga xamante ne mooy Napoli dal di am ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly waaye AC Milan ñoom duñu leen bàyyi ci mbir mi ndax ñoom itam bëgg nañoo signé kii di Youssouf Sabaly. Edouard Mendy dal dinay bokk ci équipe type bi nga xamante ni dal di UEFA dal dinañu koy génnee mooy l'équipe type de la saison en Ligue des Champions jamono yi nag ki nga xamante ne mooy N'Golo Kanté mooy joueur bi nga xamante ne ñu bëri jàpp nañu ne xëy na amaan na waroon na ci nekk waaye gisuñu ko ci ba ñu xoolee nag équipe type boobu la Chelsea am nañ ci lu toll ci ñeenti joueurs waaye Manchester City ñoom itam am ci lu toll ci ñeenti joueurs Paris Saint-Germain am ci benn Liverpool benn ak ñii di waa Dortmund am ci benn joueur ñii nag ñoo composé équipe bi comme ni ngeen koy gisee Édouard Mendy moo nekk ci camp yi ca défense bi ñu am Rudiger ak Ruben Dias am Azpilicueta ak ki nga xamante ne mooy Walker ci digg bi ñu am Jorginho Gundogan ak ki nga xamante ne mooy Phil Foden ci attaque bi ñu am Mbappé Mohamed Salah ak Erling Haaland lii mooy l'équipe type de la saison en Ligue des Champions ci saison 2020-2021. Chelsea Football Club gannaaw bi ñu gagné li nga xamante mooy UEFA Champions League bi kayiti xibaar yaa ngi wéral ne kii di Thomas Tuchel dinañu dal di yokk contrat am ba 2023 fii ki fan yu néew am ndaje dina am dox diggante kii di Tuchel ak dirigeant wu Chelsea Football Club bu déggoo amee ci li nga xamante mooy contrat boobu la dinañ ko signaloo contrat bi nga xamante dina ko yóbbu ba 2023 kii di Thiago Silva moom itam gannaaw bi mu gagné lii di UEFA Champions League bi ak Chelsea Football Club moom kay di xibaar wéral nañu ne Chelsea par nañoo joxaat Thiago Silva beneen at ndax kan moom benn at la signé woon foofu la ca Chelsea Football Club kon mën nañu wax ne daanaka kantu contrat boobu dal dinay jeex kon Chelsea pare nañu ngir joxaat ki nga xamante ne mooy Thiago Silva beneen at mu des foofu la ca Stamford Bridge moom Thiago Silva ba tey moom dal dinay xamle ne gannaaw bi mu gagné lii di UEFA Champions League bi ki mu koy gërëmee mooy kii di Frank Lampard ndax Frank Lampard moo ko doy moo ko xool ba mu doy ko moom mu dal di koy indi foofu la ci Chelsea Football Club kon nag moom lépp lu mu am tey ji daf koy gërëmee kii di Frank Lampard moom Thiago Silva moo dal di rotal kàddu yooyu gannaaw bi mu gagné lii di UEFA Champions League bi ki nga xamante ni mooy Sergio Kun Aguero ci wàllum transfert la Sergio Aguero kii di xibaar daal dinañu wéral ne jàpp nañu ne mën naa am sax ëllëg ci altine bi ñu daal di koy gis foofu la ci FC Barcelone tey jii wala suba ci altine ji dinañ koy gis foofu la ci FC Barcelone mu daal di amal lii di visite médicale am bu loolu jàllee dina daal di signé contrat wu ñaari at yi nga xamante ni war na ko téye foofu la ci FC Barcelone li gën a yàgg daal mooy ba altine ji muy niki suba jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Sergio Kun Aguero dina def visite médicale am foofu la ci FC Barcelone daal di signé contrat wu 2 ans yi nga xamante dina ko yóbbu ba 2023 transfert ba tey ki nga xamante ni mooy Thierry Henry moom nag nekkoon sélectionneur wala entraîneur bu Monaco jamono yi daal dinay dellu si waat foofu nga xamante ne mooy ca Belgique ba ngeen fàttale ko nag ay at ci ginnaaw moom ki nga xamante ne mooy Thierry Henry moo nekkoon adjoint bu Roberto Martinez foofu la ca Belgique avant muy bàyyi foofu di ñëw fi nga xamante ne mooy Monaco waaye nag jamono yi kay di xibaar wéeral la ñu ne ñii di waa Belgique daal dinañuy jëlaat ki nga xamante ne mooy Thierry Henry ngir mu jàppale ki nga xamante ne mooy Roberto Martinez kon kii di Thierry Henry bokk moo nekk li nga xamante ne mooy adjoint bu kii di Roberto Martinez foofu la ca Belgique gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal Euro bi fileeg ñaari semaine ci kanam. transfert ba tey ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud moom kii di xibaar daal dinañu wéral ne contrat am ak ñii di waa AC Milan mën nañu wax ne lépp leer na maanaam officialisé rek moo ci des ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud dina dal di jógee Chelsea Football Club dina signé nag contrat wu 2 ans ak AC Milan donte ne dara officiel agul waaye jàpp nañu ne moom itam ci altine ji jàpp nañu ne balaa ñu koy weesu dinañu dégg xibaar bu leer ci ki nga xamante ni mooy Olivier Giroud nekk joueur AC Milan ci ñaari at yi ñu dëgmal
ki nga xamante ne mooy Ashley Young nekk ancien joueur Manchester United moom dina delluwaat foofu la ci Angleterre buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi jàpp nañu ne ñi di waa Watford ñoo ko bëgg signé moom kii di Ashley Young moom nag ni ki ren jëmi woon foofu la ci Italie ci club bii di Inter de Milan 35 ans la am jamono yi kii di xibaar wér nañu ne Watford gannaaw bi ñu dellu see ci English Premier League bi par nañoo jox ki nga xamante ne mooy Ashley Young contrat benn at mu daal di dellu soit foofu la ci English Premier League bi kii di Raheem Sterling nekk fi nga xamante ne mooy Manchester City kii di xibaar wéral nañu ne moo nekk joueur bi nga xamante ne jamono moom la Arsenal teg bët Arsenal jamono ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling te Manchester City ñoom jamono saam nañu ko maanaam teg nañu ko ci marché bi te ñii di waa Arsenal mooy club bi nga xamante ne jamono moo jiitu ci club yi nga xamante ne bëgg nañoo signé kii di Raheem Sterling jëlee ko foofu la ca Manchester City transfert ba tey ki nga xamante ne mooy Emerson moom nekk joueur Barcelone bi nga xamante ne at yi mu ngi woon foofu la ci Real Betis kay di xibaar doon wéral ne sax amaana dina delluwaat foofu la ca FC Barcelone jamono ñii di waa Inter de Milan ñoo ko bëgg a signé kay di xibaar yaa ngi wéral ne Inter de Milan gannaaw bi nga xamee ne jamono yi waxtaan bi sor na lool diggante Paris Saint-Germain ak kii di Achraf Hakimi Inter ki nga xamante ne moom la ñu bëgg remplacer Achraf Hakimi mooy ki nga xamante ne mooy Emerson li ñu war a fay nag ngir jot ci ki nga xamante ne mooy Emerson moom jamono yi dina toll ci 20 millions jàpp 25 millions d'euros ki nga xamante ni nag mooy Gabriel Jesus moom kay di xibaar yaa ngi wéral ne moom itam amaana dina dem fële ca Tottenham ndax kat bu ngeen fàttale ko ay fan ci ginnaaw ñi nga xamante ne ñoo di Manchester City bëggoon nañu signé ki nga xamante ne mooy Harry Kane avant ñuy jouer lii di final bi jamono yi nag final bi passé na kay di xibaar yi wéral nañu ne transfert boobu la jàpp nañu ne balaa ki ay fan yu néew dinañ ci am lu leer ndax kii di Harry Kane mën na dem foofu la ca Manchester City ci geneen wàll ki nga xamante ne mooy Gabriel Jesus daal di dem fële nga xamante ne mooy ca Tottenham ki nga xamante ne mooy Théo Hernandez moom itam nekk ca AC Milan moom kay di xibaar yaa ngi wéral ne Paris Saint-Germain ñoom itam bëgg nañu ko signé moom Théo Hernandez nekk ancien joueur Real Madrid moom nag kay di xibaar wéral nañu ne sax accord am na digganteem ak Paris Saint-Germain waxtaan bi kay mu ngi des ci diggante AC Milan ak Paris Saint-Germain AC Milan nag ñoom ñu ngi laaj lu toll ci 40 millions d'euros ngir ñu mën a bàyyi ki nga xamante ne mooy Théo Hernandez daal di dem foofu la ca PSG kii di Massimiliano Allegri moom gannaaw bi nga xamee ne moo nekk entraîneur bu Juventus gannaaw bi ñu dàq kii di Andrea Pirlo moom nag jamono yi fi mu bàyyi woon fa la daal di tegaat li nga xamante ni mooy loxoom ndax bu ñu fàttale ko nag ñaari at ci ginnaaw muy avant muy jógee foofu la ca Juventus li mu waxoon mooy nañu daal di jaay ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo ndax moom soxlawu ko foofu lii nag nekkoon li nga xamante ni sax xëy na bokkoon na ci li taxoon ba moom kii di Massimiliano Allegri ñu daal di ko woon dàq mu daal di bàyyi foofu nga xamante ne mooy Juventus waaye nag kayiti xibaar yi wéral nañu ne bi mu dellu see itam dossier boobu daf ko daal di yëngalaat li mu bëgg mooy ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo daal di jóge foofu nga xamante ne mooy ci Juventus ci geneen wàll mu bëgg ñu delloo si ki nga xamante ni moom la ñuy wax Pjanic mi nga xamante ne ni ki daaw rek la dem foofu la ci FC Barcelone donte ne joué wul lu bari kii di Allegri li mu bëgg mooy Juventus def lu ñu mën ba delloosiwaat ki nga xamante ni mooy Miralem Pjanic foofu nga xamante ne mooy ca Juventus